salaamaaleykum Sénégal na ngeen def bàyyi nañ ci jàmm ma yéen namoon naa leen namoon ngeen ma waaw leen góor wallaay Agib namoon naa leen am ngeen 2 minutes seen taawam am ngeen wallaay Agib merci beaucoup tey nag j'aimerais faire une vidéo ci yenn genre personnes yi nga xam ne depuis quelques jours dañ may def ay collage nekkul mën nañu collage mais dañuy collage photo Bassirou Diomaye Faye ak ñii nga xam ne ñoo rejoindre la coalition di ma envoyer des vidéos du genre Diomaye mooy système bi mooy Diomaye xam la am it ñu ciy def ay photo collage di ma ko envoyer collage Diomaye naan kii ngeen bëgg jox réew mi xoolaat ngeen kii maanaam di wax ci la le physique de Diomaye Faye mu bëggoon apporter 2 réponses xam la wallaay Achim kaamil bi teg sama ginnaaw sañ naa ci dóor sama loxo waat ni Macky Sall mii nga xam ne dafa organiser benn gouvernement di liggéey ak ñoom ñun ñëpp ñu gis ne ça va pas le pays ne va pas tout est métti tout est pas ok lépp salfaañoo ku sepp woon mennum Macky Sall laa wax de mennum moom ne ko pays ci biti jël ku mel ne Ousmane Sonko ñëw mu jiite le même gouvernement bi Macky Sall la formé wallaay Achim sama gaño bàyyi on aura le changement qu'on veut on aura le changement qu'on désire affaire bi du ci système affaire bi du ci nit ñi nga xam ne si parce que ñun on est tous issus du système classique on aime tous la facilité on aime tous affaire lijjanti on aime tous affaire dañ koy lijjanti kenn du ko liggéey on aime tous affaire guerre affaire njooj njaaj affaire teg dil on l'aime parce que je mel ne suñ société moo dem bu bëgg ko imposer nit ñi ku nekk war a dundee noonu heureusement que am na ba léegi des hommes intègres dignes ñu xam liñ bëgg xam fu ñu jëm xam ne ragal yàlla dafa war a am dañoo ragal yàlla te yàlla rek tax des ak seen dignité ak seen ngor et je vais me répéter. Le problème, ce n'est pas les personnes qui travaillent avec Macky Sall. C'est Macky Sall en personne le problème. Et je vais l'illustrer. Je vais dire un exemple. 2 personnes qui ont dit que si nous Macky Sall, kenn du gis ñu mel ni ñu mel. Et la première personne, c'est Ismaïla Madior Fall. Ci Sénégal gii kan la fi Ismaïla Madior Fall nekk woon référence ci yow. Je vous laisse 3 secondes pour xalaat. amul référence la woon ci ñëpp ci xam-xam ci wax dëgg ci jubal ci respecter les choses ci doxal affaire ni ñu ko war a doxalee premièrement ba mu demee ci Macky Sall ba tey jii lépp lu mu amoon ci valeur comme principe daf ko tege de côté melokaan bi nga xam ne kuy ànd ak Macky Sall noonu nga war a mel. Deuxième illustration parfaite Aïssata Tall Sall maître Aïssata Tall Sall ban nit la nekk woon référence ci yow surtout les femmes jàmbaar de sa réew képp ku daan jug wut référence wut idole danga naan kii kat mooy sama référence mooy sama idole jigéen ju jàmbaar la ku ñeme dëgg la ku nangam ku am fulla ci boppam la depuis ba mu ànd ak Macky Sall kan moo bëgg a jur doom bu mel ne Aïssata Tall Sall ci réew mi doo ko gis ak yeneen nit yoo xam ne chaque jour nga xëy gis ku naan la diw bett na ma comme nit ki nii la mel comme nii la mel nekkul na noonu la mel dafay fekk système boo xam ne moo ko imposer une manière de faire une manière de penser et c'est le système bi nga xam ne ci la Macky Sall nekk Abdoulaye nekkoon ci Senghor nekkoon ci Abdou Diouf nekkoon c'est ça qu'on veut changer et là pour changer ko il nous faut un leader boo xam ne bu yegsee il va nous donner un système sécurisé ba nga xam ne yow sàcckat bi loo nekk sàcc mënoo fexe ba sàcc ci système bi nga xam ne moom lañ fiy teg yow ki nga xam ne affaire guerre ak baraalon moo la ñoroon parce que mairie wu Ziguinchor baraalon loo nekk ku mën a lijjanti baraalon mënoo ko faa lijjanti ba dugal fa nit par baraalon amul. kon bu ñu fi tegee ci dëkk bi un leader boo xam ne dafa xam li mu bëgg mat li mu doon digne reste digne am ay valeurs ki principe dina fexe ba yow baraalonkat bi lijjantikat bi sa lijjanti loo mën a lijjanti mënoo ko exécuter fii ci système bi ñu fiy teg c'est ça la réalité nañ ko waxante dëgg te yàlla tax. lu ma nekk nit ku intègre ñu teg ma ci administration boo xam ne guerre ak baraalon moo fa nekk loo intègre 2 mois 3 mois 4 mois moom système boobu ñu fay teg muy dox moom moo lay imposer nga melokaan boobu noonu
bul benn wala ñaar yoon ñetti yoon di nga nangu ger wala nga nangu affaire yu ñàkk fayda yooyu. kon affaire bu leen jàpp ne c'est un problème de personne de Diomaye Faye wala Sonko nangam ak nangam nitu fitna yee dëkk bi taal dëkk bi niñ mel moo arrangé wul système bi. te niñ mel bu fi Ousmane Sonko toogee wala Diomaye toog fi moom la ñiy jiite ñëpp di mel te bu boobaa ñii toog fii seeni intérêt dong tax leen a jóg seen dara dootu dox seen dara dootu baax nit ki da ngay liggéey pour am li nga am mu lew la doom nga jëriñoo ko dem xaar comme ñen ñëpp ni ñuy xare mais bëgg di dufal say poste ak say compte yéen ñi am doole ñi gën a ñàkk doole seeni poste di gën a rës loolu moo fiy jeex te buñ leen ko waxee bàyyi boo ngeen gëm ko bàyyi boo ngeen préparé wu nag. dama fàtte woon joxe un exemple de transparence bi nga xam ne waa Diomaye ñi ngi comme Diomaye coalition ñi ngi commencé di ko def imaginez ce qui se passe avec les cartes d'identité et la situation électorale ku nekk fi nga toog ngay toog jaaxaan sa lal vérifier fan ngay voter ban bureau de vote ngay voter ndax dangay voter ou pas pourtant système bii ñuy jiite boobu ba léegi ñu ngi fi de doxuñu benn jéego pour faciliter les populations beaucoup de choses yoo xam ne moom nañ ko numériser kenn du jar ngay sonn ci lenn mais arrangé wu leen buñ sañoon ci ignorance ak ci coono la ñuy dee comme ça ñoom seen mbir du baax quand il nous facilite les choses du baax ci ñoom parrainage bi affaire yu njuuj njaaj doo nga tax defuñu ko comme ni ñu defa man sama puce bi 2008 laa ko amoon musuma gis fu nit dugalee carte crédit bu sànni ko beneen nit ñëw dugal ko mu dugg exactement loolu bu fekkee ne ñun xeet nañ suñu doomi réew ba ne mën ñoo def lu mel noonu ñi nga xam ne opérateur bi nga xam ne loolu la doon def ba kenn mënu dugal carte ñaar yoon boo demee day mel ne manuel pour faire dana la def lii nii lañ ko defee nga jël loolu nga jënd ko wala nga àbb ko pour ñu def ci parrainage yu jub kocc kenn ku nekk toog jaaxaan sa la yor sa téléphone parrainer nit te doo mën a parrainer waat keneen doo mën a parrainer ñaar nit yow benn yoon nga mën a parrainer ñii doo nga mën a am boo defee erreur ñu may nga retirer ko benn yoon dugalaat ko c'est facile à faire bu ñu ko joxoon fii nii 5 boo duggee ci benn école buy jàngale développement web nga génne fa 5 nga ñëw ñu mettre la en place application buy def loolu bu am transparence am lépp sécurité mais système bi fi nekk duñ ko mës a def ma jeexale nag ñi naan Diomaye kii ngeen bëgg a jox seen réew mi je pense que ñëpp ñuy wax loolu da ngeen nekk di insulter suñu système éducatif di insulter suñuy réew ndax Diomaye de Macky Sall ëpp ko xaalis gënu koo baax parcours ëpp koy diplôme na leer rek pour muy leer nañ ëpp ko xam-xam te bu fekkee ne Diomaye mënu war yor réew mi ña ko jël teg ko impôt domaine ba mu nekk fa inspecteur impôt domaine war nañ leen wax woowaat ñoom ñëpp laaj leen kii lan moo tax mu dem ba egg ci fii ci carrière bu dee Diomaye mënu yor réew mi nañ woowaat ña ko validé fa mu jaar ña naan ñii ni Diomaye nekk na li ba Diomaye dem ba war a nekk biir impôt domaine nekk fa inspecteur fa mu jaar fépp war nañ leen woo ñoom ñëpp yóot ay yar ci faay leen ban tooy xepp na leen lu tax kii mën a yegg ci fii ndax ku mënu yor réew mënoo yegg fu mu yegg ci carrière mënoo faa yegg ku mënu yor réew mënoo structuré li mu structuré ci parti Pastef ba tey ji parti bi ëpp doole ci réew mi kooku bu ne laa dinaa la structuré Sénégal ba mu bokk ci réew yi ëpp doole ci Afrique dina ko def xel nag la ñuy waxee fii la ngeen xam ba tax ngeen naan la ngeen xool ci ay image yu ñàkk fayda ngeen jël ko basé wu seen réflexion ci ne kii warul mën a yor mi rek mooy waral da ngeen a gàtt bopp aller jusqu'au fond dem leen ngeen def gëstu ci nit ki mooy kan fan la jaar ak lan lay def ñuy wax loolu yëpp di ko def ay photo di ñàkk yu affaire yu ñàkk fayda yooyu yu ridicule yooyu ngeen di def xamu leen ne ça pousse les gens à l'aimer encore parce que ñun on sait que kon mi ngi impôt domaine nekk fa inspecteur ba léegi amagul sax xaalis bu ko mën a tax mu mel comme ministre yi boo ko nekkee lundi jeudi nga nekk am teint naay yi am biir ba léegi Diomaye nekkul ci loolu yéen a ñuy gën a pousser à ce qu'on l'aime à ce qu'on veut mu nekk suñu président de la République noppalu leen